salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission Feemu fi ak Feneen tey nag fataya lañ leen indil fataya au fromage 600 grammes de farine lañuy soxla ñetti nen su dee net ñu mag la mën nga def ñaar 100 grammes de beurre benn cuillère à soupe de sucre benn demi-cuillère à café de sel benn levure gis nga 150 grammes d'eau bu ko defee li ñuy def rek mooy suñu ingrédients yëpp ñëw na dañuy daal di mélanger tranquillement gis nga ko ci digg bi rek ngay commencer di xëcc farine bi muy ñëw ndànk-ndànk di ko xëcc muy ñëw ndànk-ndànk bu ko defee gis nga ko ñu continuer voilà amalgamer dajale farine bi ba mu daj kàpp gis nga ko noonu voilà bu farine bi yëpp dajee nga xool partie yi nga xamante ni bi amul ndox li nga desi ci ndox ci 150 grammes yi gis nga tooyal ko noonu ci côté bi voilà gis nga ko daal di koy amalgamer boole pâte bi yëpp mu nekk benn gis nga ko bu ko defee nga def ko ci sa plan de travail daal di koy pétrir moom jarul pétrir bu metti bi li nga soxla rek mooy dajale pâte bi pétrir ko ba mu nooy voilà gis nga ko noonu donc benn 3-5 minutes mu nga pétrir ko gis nga sa pâte nooy nepp nga def ko ci saladier bi muuraat ci papier film bi pour bañ mu croûter daal ciy def torchon te ko bàyyi pâte bi noppaliku le temps que pâte bi noppaliku ñu ñëw defar suñu farce donc viande hachée la ñu utiliser pour 600 grammes de farine yi 300 grammes de viande hachée laa utiliser gis nga ko noonu dama ko xorom poobar ko defuma dëwlin nag dama commencé di ko togg tranquillement bu fekkee viande hachée bi dafa am tuuti dëwlin jarul ngeen ci dafa am tuuti graisse jarul ngeen ciy def dëwlin parce que boo leen ci defee dëwlin boo leen di tëj fataay bi da ngeen di sonn gis nga ko lii nii ay poivron vert jaune rouge la oignon tomate ak oignon vert moom la ñuy jël daggate ko ba mu nooy ñu ñëw sotti ko ci suñu viande hachée continuer nag di togg daal di ciy laal tuuti tamaate loxoti parce que farce bu xonq laa koy def tuuti nokkos mooy nokkos rouge bi daal di ci def tuuti tamaate bu ndox bi voilà mooy purée de tomate bi bu ko defee ñu continuer di yëngal laal ci tuuti paprika mënul ñàkk laal ci tuuti épice Knorr bi bu ko defee gis nga yooyu yëpp ci assaisonné la bokk rek voilà laal naa ci tamit tuuti 5 épices goût bu neex bi mu koy jox je vous raconte pas gis nga ñu daal di koy bàyyi noonu mu daal di ñor gis nga ñu dem ñëw gis nga bàyyi mu commencé di ñor ba léegi dëwlin amu ci ndox jéggiwu ko légumes yi ñooy indi ndox bi leen di ñoral donc noonu rek nga koy teg def ko à feu moyen toog ko ba mu ñor ñu daal ci def tuuti vinaigre loolu sucre la pour casser acidité tomate bi bu ko defee gis ngeen ko ni suñu farce daal dinay pare ñu ñëw togg sauce bi nga xamante ni bi mooy accompagner suñu ay fataya bu ko defee gis ngeen ko comme nu ma leen ko waxee poivron vert jaune rouge soble tomate fraîche oignon vert ñu daal di ñëw xorom ko poobar ko daal di koy teg laal ci tuuti paprika mënul ñàkk defaat tuuti épice Knorr daal di ci ñëw def concentré de tomate daal di ci ñëw laal suñu nokkos rouge bi ñu ne déete waaye ñu laal ci pulpe de tomate bi duñ ci yem ñu daal di ñëw yëngal ko voilà amalgamé yëpp gis nga lépp nga cay naan tell rek daal di koy bàyyi nag muy toqi di ñor voilà tuuti dëwlin lañ ci defoon sauce bi moom mënul ñàkk dëwlin parce que dëwlin bi moo koy rafetal mu daal di ñor ñëw laal tuuti suukar tuuti vinaigre yëngal jëlal suñu sauce pare na ka tem-temi mais comme que sauce bi kii la foog ñu laal tuuti confit kaani mu indi tuuti piquante gis ngeen ko noonu suñu sauce pare ñu fay teg de côté ñëw nag suñu pat gis ngeen na mu nooyee lu ñuy def mooy détailler ko ay boule man utiliser ma machine sama loxo laa utiliser pour def fataaye donc gis nga dama koy def ay boule yu yem rek kenn ku nekk ni nga bëgg say fataaye tollu rek noonu ngay bouler voilà bu ko defee suñu bouler ba mu daj kapp gis nga ko ñu am suñuy boule lu ñuy def mooy teg jël suñu rouleau gis nga dër ci benn sens dër ci beneen sens daal di ñëw laal suñu farce ci digg bi laal ci tuuti fromage daal di tëj maa la ko wax boo tëjee ba pare daal di jël sa fourchette daal di marqué ñi naan pour taar la ñeneen ñi naan pour dëgëral fataaya bi mais bu mu ci mën ci di doon neex nañu bu dee ñaar yëpp tamit neex nañu ñu jëlaat beneen pat daal di répéter processus bi daal di ñëw tooyal ko ak ndox cette fois-ci pour wan leen que ni boo ko defaree ak ndox day gën a dëgër te day tax sa fataaya du ubbeeku voilà bu ko defee ñu ñëwaat jàllale aussi suñu fourchette gis nga ko noonu daal di teg suñuy fataaya ñu daal di dër ba muy yegg gis nga benn dëwlin siitul fenn nice bay bëgg dee bu ko defee nag lu ñuy def mooy ñëw daal di teg suñu dëwlin ñëw saf suñu ay fataaya mu ñàkk gis nga dëwlin bi mi foor kese comme ça sa pat day ñor te say fataaya du xëm ñu saaf ko wëlbati gis nga ko noonu
assister ko ba suñu am dorure bi nga xamante ni bi moom la ñu bëgg couleuru fataaya bi ñu bëgg accélération bi nag gaaw na mais gis ngeen ko noonu saaf nañ ko saaf bu dal ñu daal di ñëw seppi suñu ay fataaya jëlal daal leen koy présenter mënul ñàkk suñu fataaya pare na neex la def bay bëgg a dee naa la ko xaar ma ubbil leen ko jëla fromage ba na muy couler pour information fromage bi mozzarella la parce que moom moo am tendance di couler noonu di la jox li nga bëgg daal ci fromage buy couler bu ko defee gis ngeen ko nii suñuy fataaya pare na ñu daal di leen koy ñamal laal ca soos ba mënul ñàkk neex na bay bëgg a dee voilà en tout cas lii lañ leen indiloon bu ngeen ñu bëggee faire plaisir bu leen fàtte abonné bu leen fàtte di partager vidéo yi pour ñu mën di am plus de visibilité voilà bu leen fàtte aussi di ko partager au maximum comme ça ñu mën a am visibilité bu baax a baax di abonné di commenter merci d'avoir suivi à la prochaine et bye bye.